mbokki asalaamaaleykum mbokki internet yi Taif Mbacke TV mu mel ne tey jii ñoo ngi fii ci Daaru Ndiaye ci atub Serigne Massamba Oumy nekk ci li nga xam ne mooy wàccaayu dem ci tool yi Cheikh Ahmadou Mokhtar yi nga xam ne daana ko jox njabootu Serigne Darou Hassane waaye njabootu Serigne Massamba Oumy di benn tey jii yaakaar naa ni ñu ngi ci wàccaay bi li ngeen gis nii mooy mbooloo mi ñu nekk ci buntu kër Serigne Massamba Oumy Ndiaye ci xalifa gi ñu ngi koy caar baax Serigne Bara Ndiaye ak yi rakam mu mel ne ñu ngi taxaw kenn ci jëwrin yi wala bokk nga xam ne sax maanaam moo jiite daayira Serigne Massamba Oumy bi di Serigne Mapenda Ndiaye Serigne Mapenda ñu koy dalal di ko laaj nan la mbooloo mi waajale li nga xam ne mooy kubantu bi bismillah. ok asalaamaaleykum mbokk yi noonu leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar bu baax fu waaye mën nekk rek di seetaan suñu vidéo di leen ziar di ñaan suñu kàddu fekk rek jàmm. waaw sëriñ bi comme ni nga ko waxee rek ci waajtaay bi yëpp rek depuis sëriñ bi jot ndigal ba léegi ñu ngi ci préparation yi ngir dem ko pontu ci ndigal sëriñ Ahmadou Mokhtar xalifa Daaru Xudoos di ñaan mu yàgg fi loolu ànd ak wér muy ndigal loo xam ne dañu ko yàgg a jox ñu yàgg cee am ndam lool wax dëgg yàlla macha allah muy ndigal lu kaay njort ndax ku ne xam ne liggéey sëriñ Touba rawatina ñaqal ko lu am solo la kon ku la ci boole moo la dimbali kon sëriñ Ahmadou Mokhtar dañ koy ñaan mu dal fee yàgg rek yàgg ñoo jox ndigal ñu yàgg koo jekk ba yàgg ko defee ni ko bëggee ñoo ci waajtaay depuis boobaat léegi tam tooguñu wax dëgg yàlla nit ñi dajal nañ seen alal dajal seen jumtukaay bàyyi seen yitte ngir teew fii tey ànd ak sëriñ bi gunge ko ci liggéey bu am solo boobu noonu fas yéene ko defee ko sëriñ bi bëggee loolu nag ñu ngi ci ñaan yàlla nañ ko yàgg def wax dëgg yàlla yàgg nañ ko def lool waaye yàlla suñu borom dolli kàttan gi ak wér gi ak man gi dañ yàgg ko def te ñu jekku ndigal ba mën ko def ndax am mbir moom ku ne xam ne ne jekku ndigal rek mooy yitteem. mu mel ne tey jii la départ bi yaakaar naa di talaata ngeen jàpp ne bu ngeen yeggee rek da ngeen daan dal ci tool yi wala noonu noo xalaat yi. waaw ñun bu ñu daan àgg rek dañu daal di dal ci liggéey bi rek directement ndax ñun loolu mooy suñu fort li ñuy liggéey mooy nekkul organisation boo xam ne fu ñuy départ Touba fii rek bu ñu ne cëpp rek ñenn ñi dañ daal di dugal ci tool yi ñu ne ca waañu ne ca waañu ñu ne ci tool yi ne ca tool yi non moo tax liggéey bi du yàgg toujours ndax dañ dul ñëw naan dañuy noppal wala dañuy xaar ndax dañuy yor sor ak yooyu déedéet ñun bu accès rek dañ daal di songu liggéey bi rek def ko ni ñu ko baaxoo defee ndax noonu lañ ñu xamee loolu mooy fort Daaru Ndiaye. jërëjëf mu nekkoon Serigne Mapenda Ndiaye nekk ki nga xam ne moo di njiital daayira Serigne Massamba Oumy Ndiaye ñu taxaw ak moom ci wàccaay li nga xam ne mooy coupantu bi mu mel ne nit ñi ngeen gis mooy mbooloom Serigne Massamba Oumy wala bokk ñenn ci mbooloo mi ñuy waajal dem ci tool yi kon ñu ànd ak yéen ci seen site Taif Mbacke TV ngir buñ demee ci tool ba lépp lu fa xew danañ leen ko digal ci seen bi en direct incha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup. Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la muy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw